tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ñuy am contentement ak mbégte xol bu sedd di bég si teewlu bi ñu ñëw si vidéo bu ama solo gannaaw nomination bi nga xam ne nag jot na niki démb ñu jot ko mu nekk information boo xam ne nag patriote yu bëree bëri nañ ci réagir waaye tamit ñenn si waa APR yi tamit ñoom it nañ si réagir xam ne daal neexul ba neexul mais ñoom ñoo yore xam-xam bi moo tax gis nga ñu leen di nominé yu ni mel nomination bi nga xam ne nag def nañ ko ki nga xam ne nag moo di Malick Ndour loolu nag si leen di ñëw ndax dafa am mel ni am na lu bees lu nekk si biir loo xam ne ñu bëri xamuñu ko si nomination bi nga xam ne nag dañ ko Pape Malick Ndour ndax nomination bi am na ñu jàpp que ne nag lu leen nag lu dul que wàcce moom Pape Malick Ndour boo xoolee fa mu nekkoon gën a kawee mu nekk loolu nag ñu bëree bëri xamee su ko gis na si ñëw ak ay jàngat yu am solo waaye tamit ay mbir yoo xam ne xew na tamit si fête d'indépendance bi nga xam ne nag moom lañ doon amal niki tey ñu teelu vidéo bi. kii day sóob rek Pape Malick Ndour day sóob rek ANDS ñooñu foofu ay statisticiens ñoo fa nekk te moom de statisticien moo xamul ne dañ koo toroxal luñ ko fay doy mooy dañ lay yónnee rek am ñooñu ay sondage dañuy def ak xayma compte wàññi tey jii moom Pape Malick Ndour mi comme dafa nekkoon ci plateau télé yi rek di taxawaal léegi bu ñuy wàññi nag buñ ko naan bu ñuy def ay sondage ak yooyu jox ko feuille da ko ay ca demal ci terrain bi loolu la fa nar a nekkee dañ koy yónni rek dafa nekk ñu koy yónni da ko demal mu naan ñun ñooy borom xam-xam yi yow lu amoo lu dul maîtrise da ngaa xam dara xamul dara xamu ko day sóob rek. xam nga waa APR nag dama leen a yërëm ñoom wax dëgg yàlla amuñu école de parti te xamuñu réew ni muy doxee maanaam képp koo xam ne soppe Pape Malick Ndour nga da ngaa war na am loolu naqari quoi xam ni Pape Malick Ndour dañ koo dégradé xam nga ku nekkan ci finance ministre des finances nga xam ni réew mépp ku sa xel ne ci dara rek finance ngay xalaat yow ñu jëlee la ko yóbbu la ANSD yow koy dañ laa dégradé mais malheureusement yéen comme amu leen xam-xam amu leen xalaat da ngeen a mel ni seen bàyyi Macky Sall moo tax ngeen di véhiculer li moo tax seen manipulation bi ça ne passera pas kenn du leen ci topp waaw toute façon daal Pape Malick Ndour bu doon ko am jom la am dignité honneur na ci moom sax day démissionné waaw danaan banaam mboolem loo xam ni Pastef les patriotes ñoom ñoo koy joxe ñoo koy orienté banaa ko waaw comme citoyen la comme ni ma doon a citoyen war a liggéey ci bépp bànqaas bu ne ci réew mi waaye moom dañ koo dégradé waaw comme yéen amu leen xam-xam amu leen xalaat ñu ñàkk jom ngeen yóbbu loolu ci seen groupe WhatsApp bi. waaw effectivement dañ koo dégradé kay parce que fam ne xam nga fonctionnaire la te bu fonctionnaire même am na ay enseignants sax yu nekk fonctionnaire xam nga fonctionnaire du dara léegi nag comme ministre la nekkoon bi Macky Sall daanoo poste ba mu occupé woon xam nga dañ ko fay remplacer mu nekk nag di taxawaalu xam nga ku dem bay nekk ci ay panelu Serigne Ndiaye Bouna mooy am nga jot Serigne Ndiaye Bouna di ko invité ci panel bu wër ci panel yi di fen rek jawaay nag kii il faut ñu affecté ko xam nga fonctionnaire ki neexut a dàkk fa lañ ko yóbboo foofu ANDS foofu loolu moom foofu ay statisticiens ñoo fa nekk xam nga bërëbu liggéeykaay boo gis am na sax ñuy fobeere ñu fa nekk am na ñuy dagg gazon yi comme palais nit dina la maa ngi liggéey palais mais da nga ko naan looy liggéey palais mun na la damay dagg gazon ANDS tamit mun nga fa nekk suñuy xool naan ñaata pël fuura waa nekk Dakar ñu yónni la nga ne ci mbedd yi di calcul di compter pël di compter wala voilà yooyu lañ ko fay doyee rek waaye tekkiwu fa dara du fa tekki tus waaw loolu ci plateau boobu kay dañ koo toroxal moom. waaw loolu nga wax ne mooy dëgg man damaa bàyyi gars yi ñuy teel rek dama leen di bàyyi ban dal ma door leen a wax nag diggi mbir mi waaw fi mu ne Pape Malick Ndour bis mën naa ñëw sax ñu daje suñu kër man moom mooy wàññi naan ma yéen ñaar. gis naa benn waaye barki démb bu def fenn comme fenn yi ngay fenn rek naan ay matériels yi Macky Sall la ko jënd ba ko fi na ko ñëw yóbbu Macky Sall la ko jënd na ko ñëw yóbbu. Jomaay fan yee li mu wàccee ci oto yu policier yu gendarme ak i sapeur pompier kenn daa xam na mu toll
Macky Sall xam nga lu fi bàyyi ay drone yuy wàccee grenade ay drone la fi bàyyi yu wàccee grenade ak quelques auto quelques kii mais Diomaye da koo renforcer waaw Diomaye moom ñëwul ngir jënd ngir tuuti réew askanam dafay ñëw jënd ngir aar Sénégalais yëpp waaw sécurité frontières yi mais nekkul di jënd ay drone yuy wàccee grenade drone yooyu nag ñu ngi fi ba tey pour l'instant waaw xam naa ni man jàpp naa ni sax Sénégal mën na koo bañ a utiliser sax pour may ko Gambie ak Guinée ak yooyu waaw mais ñi ngi fi nag demagunu waaw Macky Sall drone yi mu fi bàyyi woon yi nga xam ne ay grenade lay wàccee ñi ngi fi. Kézén maa ngi lay siyaar billaahi boo xam Macky Sall lii nga dugal fii moo ko fi indi waaye ba ngeen ko fi indi sax a gën ministre transport laa déglu barke borom Tuubaa Mbàkke nee na gis nga TER bii Sénégalais bu ci dugg fay téeméer jàppal ne état bi fayal na la juróomi téeméer léegi lii ban njariñ la am nee na maanaam mu deman carré sax moo gën ci Sénégalais yi mais comme ñëw na ba pare matériel la président Diomaye wax na ko démb évoqué na ko ci discours à la nation bi nee na yëpp démb renégocié waat parce que am na yoo xam ne jaaxaan di saw la Macky Sall amul programme amul bilan amul xam-xam Macky Sall benn xam-xam la am mooy buy loree mais amul xam-xam buy jariñee waxal naa leen fii nag 6 mois avant ci ginnaaw 6 mois dernier leen Macky Sall li mu yàq ci réew mi ci lu nëbbu mu ëpp fopp li feeñ xam nga ni TER bii tey man bu ma daggee 500 jëm Pikine état bi daggal fayal na ma ñeenti téeméer ci ginnaaw téeméer bi loolu ban njëriñ la am mais autoroute Ila Touba bi nga xam ne moo jugee autoroute Ila Saint-Louis bi jugee Dakar jëm Saint-Louis gars yi ñu ngi ci keroog bi ma demee Tivaouane gis naa ni gars yi ñu ngi ci bu baax a baax a baax ginnaaw Tivaouane la jaar. xam nga moo taala looloo tax maa ngi moom mënuñu ma ne dama koy bàyyi mu wax soxna dëpp ba jàpp ne tey am liggéeyam baax na ci 2 minutes laa koy màppal gis nga bari wax ak sawar di wax xam li ngay wax ak gën wallaahi la si gis nga Macky Sall ku gën a yées 1960 ak léegi amul gis nga ñi doon jàpp suñu maam yi sax bi mu yóbbu réew ma ñu leen di rey ñii ñu fekk leen caaray 44 boo see leen ay bal Macky Sall leen gën a yées parce que alxuraan karim ci lu wér nag waaw man bu ñu tegal ab tubaab tegu ma Macky Sall gis nga Juan Branco yi ñuy xas nii démb moo ma gënal Macky Sall ndax au moins moom bëgg na Sénégal doon na jàpp ci li fi jëlee Macky Sall képp koo xam doon nga jàpp ci li fi jëlee Macky Sall yaa gën Macky Sall waaw tubaab Juan Branco moomee moo ma gënal junniy Macky Sall Macky Sall ne mu jeexale mandat mii ci réew mi 2021 bu 2024 ci royaume total la. ay nit yeggat ci jaay ko seen bakkan ngir réew mi changé Sonko mii yàlla ko dimbali ak ay muy juróom mais mën naa dee bu yàlla musal na nga mucc ku loru nga loru yàllaa jàpp yàllaa ci am mais Macky Sall bu gën a yées moo tax ma gisee gars yi naan loi interprétation bi loi d'amnistie bi waruñu ko war a defee nii nangam képp koo xam nañ ko defee neexu la da ngay dem ca Pikine ndax sulli Cheikh Wade nit fa xeet sa bàyyi rek wala sa yaay suul ko fa nga xool da ngay yëg waaye moo tax réew mi dina changé de lii dina changé